nag yi ngeen gis nag sama jàmbar ja moo ko yónnee Serigne Lamp Fall moom Serigne Cheikhouna Fall moom Serigne Assane Fall Naar Kawsara mii rek seen bi xëy borom Daaru Beere nga xam ne borom jàmbar la waaye borom jom la borom fit la ndax xam nga ne lii sëñ Lamp def lii ko amul fit amoo jom amoo ngor doo ko def jël la nga gën a bëgg yóbbul ko sa waajur wa Cheikh Amdi xëy borom Daaru Beere dama bëgg sama baay gaa ñi xam ni gétt gi bu rafee sa jëwriñ ji dafa newul waaye saa bu fi nekkee mboolem lu mu yor dina ko jox Seera Fall ma bëgg nga soñu taalibe yi ndax soñu leen soñu koo xamante ni li fi nekkoon lépp dem na te daa am lu war a ñëwaat ndax koor gi tey li fukki fan des na ñaar fukki fan kon li gaa ñu yor nanu ko jox sa sang ba mu jox ko sangam bi bisimilah. waaw loolu nga wax sëñ bi ñoo ko ca loola feeg bis ba rek lu am dana ko jox sëñ bi dana ko jox bàyyam ñoo ko ca loola ci lu toqi lu dellu ci ginnaaw teg ca kanam rek amiin barke Cheikh waaw lu yor dana ko jox sëñ bi te sëñ bi lu mu yor dana ko jox bàyyam amiin alhamdulilah waaw ñoo ngi ci loolu dëgg na loolu taxawaay bi waaw li nga dañuy tax dañ cee nekk rek alhamdulilah ñoo ngi ci yeneen nag di ko la jënd waaw xam nga nag yi mu indi ci kër Seera Fall nag yi tànneef la demul ca gétt ga bàyyi bàcc sama nga ne di yëngal bopp bi ndax moom xam na nag ndax mooy lewatal nag waaye xam na ne nag yi nag yi tànneef la moo tax ñoo ngi koy ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall li mu man ren yàlla na man déwén lu ko raw xam ne nag wi ngay wàcce mu ne ñolal ni cëpp xam ne nag wi moom na boppam waaye dama ne nag gaa ñi xam ne nag wi noonu moom na boppam wax ma ko fi indi nag wi kan la ci doole Seera Fall dëgg la Maam Lamp Fall moom Serigne Cheikhouna Fall moom Cheikh Serigne Assane Fall alhamdulilah moo ko indi kon Maam Lamp Fall mu Serigne Cheikhouna Fall mu Serigne Assane Fall na nga xam ne sa nag wi nga fi indi mooy ñeenti nag yi nga indi ci kër Seera Fall wii moom na boppam gis nga dana ñolal ni cëpp parce que Seera Fall kenn du moom